الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen bokkam taalibe Mouhamadou Seck Touba Bergamo mooy addu fii ci rajo TV Touba Bergamo ñëw nag di soññee boo xam ne soññe bu am doole la bu mag ndax li may soññe daa tuutut muy jumaay sëñ Touba ji jumaa ji nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér te nee na bu mu laal suuf comme ni nga ko waxee ci Touba ca kanam muy giri yi nag. ñun waa Italie dañoo war a sant yàlla bu baax ndax si mu doxaa daa romb ñëpp na waa Italie am naa ci ñoom yaakaar te jàpp naa ni ma ko bëggee danañ koy defee noonu kon bi kilifa yi kër Sëñ Tuubaa yëpp dajaloo ñu tobbi sas mu juumul sas wi sëtëb Sëñ Tuubaa moo njëkk a tebbi 313 euros maanaam ne sas wi mooy li ñu tebbi ka boobaak léegi nag ñu ngi ciy soññee te jàpp naa ne sob bi ñu bëgg mu yëpp dañoo war a jox jëm ci. ndax képp koo xam ne nii da nga noon ma fekkoon jamono yi sëñ Moudou Moustapha kenn doo man ci jumaa ja kon boo tombee jamono yi sëñ Mountakha mu woote lu mag lii te kat mbirum sëñ Tuubaa moom day tàmbali te day àgg mi ngi mel ni bërëg bu ñu teg ci kaw montagne boo ci tegee sa loxo dana dem bu teg sa loxo dana dem kon maa ngi soññ sama bopp ci soññi ñëpp information bi la jàll na fépp da ci ñëpp bàyyi xel te xam ne kenn ku ci ne boo ko defee ni sa mbir waaw ndax koo xam ne képp koo xam ne sa téléphone yàqu na tey jii balaa am 24 heures da nga ko defar te lii 313 euros sëñ Tuubaa jox nañu ko xéewal yi yaatu na nañ ko jox xajal bu baax a baax kon maa ngi ci woo mbokki taaliba yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw yomb na nañ ci góorgóorlu ku dox jëm ci la da nga matal man mi wax yéen matal naa bu yàgg jazaakumullaahu xayran. alhamdulillahi alkarim dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim dil minan على اشتغالي بفروج وسنن.